tey jii de man bi ma la gisee tey sama yaram dafa daw, ndax bari ci démb yaa taxawoon fii ci buntu giri assemblée nationale yi yor saw xeex ne kenn du fi botee constitution. Ismaïla Madior topp rajo yi tele yi taxaw naan constitution bi baaxul, président Macky Sall taxaw ne constitution baaxul, kenn bëru koo vote. Tey jii yéen ñoo doon xeex loola tey, yéen yéen a ñëwaat tey fii tey, nga nekk président assemblée ki nekk ministre de l' justice, ngeen ñëw fii tey bëgg a sensé tey luwaat. Ma jàpp ne ana gëm-gëm nit lu mu gëm daf ko war a gëm continuer di ko xeex sisko bu. Waaye nag man du ma bett ci président ci président dictateur, ndax keroog bi ñu ko falee mu muy rangoñ yi di tuuru, keroog laa xam ne li président Macky Sall bëgg rek lay def. Proviseur Ismaïla Madior, am na lu ma seetlu loo xamante ne am naa ci gàcca, ndax dama jàpp ne bi nga ñëwee Sénégal fekkoon nga fi ay proviseur de droit yoo xam ne jàngal nañu la, ndax jàpp naa fi ay proviseur yu bari yoo xam ne boo jëlee ko mel ni Moustapha Sora am na agrégation droit constitutionnel jiitu la ci fopp, jàngal la peut être ak ñeneen ak ñeneen. Boo taxawee tey fii dama dem ba jàpp ne yow léegi constitution, yow léegi waxatuloo sax constitution, mais yow da ngaa jàpp ne yow ci sa bopp yow yaay constitution, loo xalaat rek mooy constitution. Ma jàpp ne ñëpp war nañ laa ñaanal nga delluwaat ginnaaw Amade Retoumi, xam ne doomu aadama nga li nga jàngoon muy droit ay professeur yu la jàngaloon rek ñu ci université bi di dund ba léegi. Am na sa collègue yoo xamante ne yéen a bokk nekk foofu aussi, daxoo leen a jàng, ëppoo leen woon ay not ba ngeen di jàng, ëppoo leen xam-xam, te ñu ci bari consulté nañ leen laaj leen lag ñu wax mooy constitution bi kenn waru koo mën a laal. Ca bu dul dara sax it ngëm-ngëm da koo war a dàq, yéen yéen a taxaw woon fii barki démb rek yeggugul taxaw ni kenn du la constitution, ne touche pas la constitution. Tey ngeen taxawaat tey naan nañ touché constitution bi, dama jàpp ne loolu yëpp askan bi ñuy seetaan. Beneen bi ci des mooy bi soritul 2019 rek bu soobee yàlla, yàlla mun na dogal nga delluwaat ci université ba. Waaye nag bis boo delloo université moom xam naa da nga am tuuti yaraange ci xale yi nga xam ne yaa leen jàngaloon droit, danañ la posé question yoo xam ne bu boobaa pour nga tontu ko jàpp naa da nga am jafe-jafe. Boo demee jàkkaarloog sa collègue professeur yooyu aussi da nga am jafe-jafe, ndax tey jii nii mënuma d' accord barki démb nga taxaw ne président Macky Sall sa kaddu constitution moo ko ëpp doole, 7 ans ngay toog conseiller ko loolu. Tey jii président Macky Sall candidat nga ñëw ne ko sa kaddu tey moo ëpp doole constitution bi, dañ laal constitution bi, mais ban Sénégal lañ ne, ban Sénégal lañ ne? Boo waxee lii tey bu subaa boo ñëwee wax lee, boo gëmee lii fii tey bu subaa nga ñëw weddi lii fii, loolu Sénégal yi duñ leen ko mën a pardonné. Fii nag lu leen neex mën ngeen a def, yéen a am majorité, mais askan baa ngi ci biti di seetaan ñi ngi dégg. Bu soobee yàlla askan boobu ñoo war a dem ci urne yi, ñooñu ñoo war a voté. Bu soobee yàlla ñooñu gis nañ li ngeen di doxee, ndax la ngeen bañoon démb ba taxoon président Moustapha Niass yor xeeram bi taxaw ci bunt bi moom ngeen bëgg a def tey. Je vous remercie cher collègue.